suñu mbokk politiciens yàlla na leen yàlla yërëm. wallahi alazim yenn saa yi ma gis ci internet bi ay mbir yoo xam ne man damay toog di xoolaat ma ne lii nu mu mën a nekk. ñëpp yamuñu de wallahu faddala baadahum ala baadin fi rizq. yàlla mooy yëkkati ñenn ñi lii may ñeneen ñi lële. waaye maanaam da ngeen di gis tey lim ñëpp gis bàyyil ma wax ko parce que ñëpp ko gis. gouvernement bii nga xam ne moo tegu ñun ñëpp gis nañ seenu jaar-jaar mu nekkoon jaar-jaar yoo xam ne wax dëgg yàlla suñu waxante dëgg rek te bañ a nax suñu bopp dañuy gis ne ki nga xam ne mooy leader politique bii nga xam ne ñun ñëpp ko xam li ko yàlla suñu borom defal ci ndaw ñi déggal buñ ko déggal ak macha allah fa tabaraka rahman ñëpp a ngi koy gis ñëpp a ngi koy gis ku naxul sa bopp rek da ngay gis ne kii la. waaye pour aji iñaan ji moom mën a féexal xolam parce que kii iñaan toujours pour mu mën a sotti ndox ci xolam xol bi sedd dafay ut ay mbir yu muy yàqee ci xelam ak ci boppu nit ñi lu muy yàqee jëfu kii donte que nag xam na ne li muy def ni munu ci dara mais loolu mooy seral xolam. maanaam le fait que mu ne diw sàngam de pourtant buy wax am na lu muy sax ci làmmiñ bi loo xam ne mooy tax ndaw ñu wuyu si ko. diw sàngam de gis nga li mu am nii ci njabar la ko amee. diw sàngam de gis nga li mu am nii ci nangam la ko amee. léegi nag diw sàngam moomu yow moo tax toujours damay bëgg a laaj opposition li ñuy tuddee opposition lan lay jariñ toujours dama koy bëgg laaj. su fekkee opposition moom mooy jariñ maanaam li ñuy tuddee kujje ci wolof ñu naan ko wujje ñii fi ne dañoo bëgg ñu góorgóorlu ba tax am ñenn ñu toog seen wet xippi seeni bët di xool la ñu manqué la ñu di ko wax. loola dana tax ki fi ne mën a góorgóorlu parce que du bëgg ñu waxal ko dara. waaye ki toog xippi bëtam nag di xool na wax dëgg te bañ a yàq. waaye yow lépp loo xam ne ki fi ne mi ngi bëgg a jóg pour defar ko rek bu jógee pour defar yow yaa ngi xool lii naka lay def ba yàq ko. bugguma mu defar man bugguma mu defar bugguma mu defar te assemblée bii ñu tas loolu rek ko waral di bugguma ñu defar rek ko waral. luñ ne lii nañ ko def mu jekk ñu ne déedéet du fi amee. waaw yow li ngay def lan la da ngay xeexal sa askan wala da ngay xeex ngir jëme ci sa bopp. xëccu nguur jarut loolu. ba pare nag waxante lu bon li ak coxarante gi ak fexelante gi foo ko natt rek weesu na ko ci nit ci façon bi nga koy defee façon boo xam ne yow da ngay waaru ci yàlla. nga gis nit koo xam ne da ngay wax ba noppi da ngay wax masalan tey mën naa taxaw fii ma ne benn waay nee na jumaa ji rafetul ñu ñëw daggal ma benn waay nee na daal di jël jumaa ji rafetul rek di tasaare. dégg nga nee na jumaa ji rafetul rek tasaare. yaakaar naa ne lu mel noonu amoon na bi ngeen déggee benn leader taxaw mu ne gaa yi nee nañ su ngeen ma falee gàmmu dootul amati màggal dootul amati. gaa yi loolu lañ ma tuumaal. gaa yi dañoo jël dem dagg gaa yi nee nañ bu ngeen ma falee ñoo rek commencé tasaare. su ngeen ma falee gàmmu dootul amati màggal dootul amati commencé partager yooyu nag di ko partager nag. bu ko defee nit ñi di yàqante ci ay vidéo te géew politique bii ñuy tànnee suñu njiit yi nag ñoo ci gën a bon. ñoom ci façon bu salte lañ koy defee boo xam ne jikko bu maanaam l'islam gërëmu ko aada gërëmu ko façon bu ñaaw lañ koy defee di defante yoo xam ne ci seen biir ah seetaan ngeen fi barki dem bu koo xam ne daa toog di wax rek ñu dóor ko xeer ba ci ba tëf subhanallah di lorante ngir àdduna dafa ko yow loroo kenn ngir lenn mais danga koy lor ngir àdduna te xam nga ne yow ci li nga taxaw du dëgg. ka nga doon àndal démb di ko tagg tey moom ngay ñëw di ko xas yow politicien bi. bu ko defee man mu ñàkk fayda mii man maa bëgg a jóg nag saa bu may tànn ki ma war a jiite nag ci samay mbir ci groupe boobu laa koy tànnee. moo tax groupe boobu jar na
soppiwaat ci aw doxalin ñu amaat beneen xeetu politique boo xam ne dañ koy politiquer ba xam ne du nekk politique bi fi nekkoon ci jamono yu njëkkee ba tey parce que politique bii fi nekk moom politique gu noonoo la politique gu iñaanante la politique gu soxorante la kenn ku ci nekk li ngay xëcc jëmewoo ko ci askan wi ci sa bopp nga ko jëmee du ñëpp nag mbokk yi du ñëpp de ndax ku xool nag wax dëgg yàlla gis boo naxul sa bopp wax jee fi ne rek nag waaye nag mbir yi moom wax dëgg yàlla nag ku xool te bañ a nax sa bopp rek bul taxaw naan ma imaam yow lay waxee ni dama ne am na loo xam ne ñun ñëpp a ngi koy teg suñu bët di ko gis buñ ci naxante am na loo xam ne ñun ñëpp a ngi koy teg suñu bët di ko gis kon kenn ku nekk booy def na nga xool li ngay def bu baax a baax a baax a baax a baax ci ay jamono yu gàtt yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ne ñu ngi jëm ci ay vote ngir taxawal assemblée beneen yéen ñëpp ko xam kenn koo xam ne nag ger moo tax nga jël saw carte sànnil ko koo xam ne moom lay xalaatam mooy nguur gii fi ne lépp luñ bëgg a def lu baax rek ma yàq ko wallahi yaa ngi war askan wi képp koo xamante ne bi yow la nga gis mooy ger nañ ma wala nga koy tànnee ci tànn yaa ma neex ku ci tànn xoolal li gën rek nga def ko xoolal rek li gën nga def ko waaye bul def mukk loo xam ne leer na ne soo ko defee dana empêcher doxalinu réew mi maanaam ni réew mi war a doxee dana ko empêcher même bu la leeree na sax bu la leeree na bu dee da ngaa